mais exclusion yi dañ koy tijji élection yi jublu see dañuy tijji exclusion yi. léegi loo leen wax si non voté bi. non voté exclusion yi bu liggéey dinañ ci def ay communiqué ba ñëpp jot si incha allah. incha allah waaw ñu ne loolu la ñu soxla tey. Macky Sall de bu waaruwul ci lii xaw ma kañ lay waaru mbooloo mi nga xamante ni président Ousmane Sonko dajale na leen fële ca Kër Massar ñu ci bërki dem ba ci dimanche bi te amul kenn koo xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na benn kaar jox la wala mu yëkkati paas sax jox la ko wala mu solal la tiset wala mu jox la sax añ wala reer kenn ku nekk yaa doxe fu sori ci biir Dakar jëm fële ci Kër Massar ngir teewe ji ndaje ba ñi jóge ci région yi ñoom itam ñu yëkkati seen paasal seen bopp ñi jëndal seen bopp lakas wala tiset dem teewe ji ndaje boobee yaakaar naa ni bu fekkante ni président Macky Sall ku gëm yàlla la tey nangu dogalum yàlla war naa xam ni jamono jii nag moom la yàlla dogal muy président de la république te nangu ko lool waaye moom itam war naa gëm ni kat man yaakaar naa ni sax Ousmane Sonko ko ëpp pouvoir ci réew mi jamono ji ñu toll ndax kat li Ousmane Sonko woote wala moo waroon a xam ni yemul rek moom mu woote woon ko ba xam dina am mbooloo mu toll nii doonte ni bu ko woote woon sun alal ñun askan wi lay partagé ngir nit ñi ñëw jëlal leen ay kaar ci sun alal mën naa am sax mu li jëntil leen luñ añee luñ reere ci sun alal doonu tax mu am lu mel nii kon war naa xam ne daal Ousmane Sonko mbirum yàlla moo ngi ci moom Thank you.